salaamaaleykum suñu mbokk internautes yi Tala Prod TV ak la noisseur d'ébène Ndiémé tey nag ñëwaat na ci beneen numéro seen émission ndogu surprise maanaam ndogu mbetteel gis ngeen nag tey fii ma taxaw xam ngeen ni maa ngi ci corniche bi ci wetu Médina maa ngi fi nga xamante ne nii aussi ci wetu armeer yi di ñaanal ñi fi tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaaree leen aljana ci weer wu teel sedd bi tey nag ki ma seet si dafay spécial ndax lu tax dafa nekk koo xamante ni tey moom ñun moo ñu may doole ba tax ñu mën a wax ci micro ba tax ñu mën a ñeme caméra ba tax ñu ñeme mbooloo pour mën a wax mu nekk un référence mu nekk koo xamante ni c'est un monument di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi muy Boubacar Diallo ndax kuy def tey jii ni animation wala audiovisuel rek moom moo tax man mii rek ca laa bokk ragal féete day xañ a wërsëg ndax moom xam na li may wax bu baax a baax tey nag moom laa ñëw jaay ci sama pañe pañe bi tey moom laa ko ñëw jaay si mu def comme ñeneen ñi di def rek lu mu ko jaral rek mu jënd ko xool nag kan la koy jox ndax xam nga lan moo tax moom day dund social moom it macha allah day dund social ndax tey boo gisee RFM saa yooyu ñëwee fekk fi mbooloo mi toog fi moom la ñuy xaar mu wàcc ñu jéem a am nañu gisanteeg moom donc kon buñ ko joxee ça fait l'occasion day gën a neex li ñuy def nag Tala mooy yéeg ci kaw xool Boubacar Diallo fekk ko fa muy liggéeyee ca rajo ba laay dem dindi casque yi mbalak ko fuqati ko ci fa muy liggéeyee ñu dem toog waxtaan du noonu ayca nañ leen dem xool ko من سقوى إلى الله كربتي bonjour pañe bee diis dafa diis salaamaaleykum Boubacar ça va yaa ngi ci jàmm nuyu naa la li nga def nag muy initiative bu rafet ñu koy saluer te di saluer aussi sa passion de l'audiovisuel parce que man moom dama laa xam sa passion de l'audiovisuel sa passion de la radio sa passion de la télé sa amour du travail xam naa ni moom ku ci tekki ngay doon par force dara du la mën a téye te boobu ba tey yaa ngi ci bàyyiwoo bu bunt yi tëjoo nga jaar feneen bu fii jaar tëjoo nga jaar feneen kon nag tey bu ma la gisee nga yore sa micro yore sa pañe ñëw di ko jaay di ko jox ñooñu nga xam ne ñoom lañ koy jox barke man bi ma siy wut yàlla na dal sa kaw yow waaw. pañe bi nag li may wax rek yaay xool amul njëg yaay xool lu mu la jaral ndax lu baax amul njëg amul prix. yaay xool lu mu la jaral rek après xam nga gisee si suuf daal affaire de njaay. waaw dañ koy def affaire de bawet xam nga ñi sant ba ñoom ñoo ngi noonu te ñi sant ba sax ñi ngi naan fi ñu toog ñi ngi naan jox ma pañe bi jox ma pañe bi waaw kon dañuy jël affaire bi léegi dinañ ko jënd incha allah jënd ko ci njëg bu baax ndax nga mën ci jëndaat yeneen d'accord mën a def yeneen yu numéro incha allah te loo ci def rek du doy continuer ci lancé bi nekk ci jàppal bul bàyyi et puis man xam naa ne dina ñëw te xam naa ne xëcc ku daggul bu ne dafay ñëw te man leer na ma bu baax a baax waaw incha allah man léegi nag ni ñuy def comme d'habitude rek dañuy wàcc ngay joxe pañe bi ndax foog ñu topp la nag Tala moom yooyu lay def foog mu topp la ñu xool kan nga koy jox parce que itam bëgg nañ xam kooku itam ñaar ba ñetti kàddoom pañe bi ndax ndogu surprise la émission ndogu mberteel la donc lépp ci betteel lay doon donc bëgg nañ moom it mu wax émotion bi nan lay demee ñu dem let's go. اسرف إليك خواتري بلا بجاي النبي للبرية رحمتي بلا إله إلا فيا حي يا قيوم يا الله ربنا بلا إله إليك توسلنا بخير البرية موصوف بروب ورهبتي لا إله إلا الله بآدم
إدريس وهود ويونس بلا إله إلا لا ولوط ونوح ثم حاول لخلتي بلا إله إلا لا وداود يعقوب سليمان يوسفين بلا إله gis nañ li nga xamante ne nii tey mooy li la Boubacar jox muy pañe bi ñu fekk la nga taxawoon ci buntu RFM di xaar comme ñeneen ñi yore say seex bi mu la joxee pañe bi nga dajeeg moom rek parce que dala bett lan nga yëg. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax parce que lii daf ma jëlee kaw si boppam Boubacar ba mu taxawee si bâtiment bi rek ne ma soxna si man ngay xaaral lu jóge si man xaw ma ko. te xoolal bi ma dox si suba ba léegi taxaw ma fenn wàcc peteesal di ko daw ndax bëgg a gis di Boubacar Diallo maa ngi jógee ba Daaru Cubb yor sama seex yi ñëw fii di ñaan dimbal pour sama seex yi bëgguma la def lu bon bëgguma def dara lu dul rek jox leen lu ñu lekk kese moo ma tax a daw far yàlla ma ñëw nekk fii di ko xaar yéen tamit ngeen nekk nit ñu baax nit ñu am yërmande fu ma wàccee dama tëll rek mu ne ma am cadeau bi joxal seex yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant bu baax a baax yàlla mi am fay yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla taxaw lii jëlee na ma kaw te defuma lu bon waxuma lu bon pour sama doom yi rek yal na leen yàlla fay bu baax a baax a baax jëlee na ma kaw trop jërëjëf yàlla na doom yi màgg ba jëriñ la. voilà gis ngeen li nga xamante ne mooy seen émission ndogu mbetteel kiñ ko defaral tey muy DJ Boubsou di Boubacar Diallo fekk fi nga xamante ne mooy lieu de travail am RFM gis nga ñi nga xamante ne topp nañ ko macha allah mbooloo bi comme li ma wax rek social lay dund. Boubacar balaa ñu lay bàyyi tey dañu bëgg nga wax say dernier mot mais aussi surtout ñi nga xamante ne nii ñi ngi sant yàlla te war a def lu mel nii jàppale ñi nga xamante ni amuñu tey te defuñu ko. waaw góorgóorlu rek nekk ci liggéey bi rek. góorgóorlu et puis loo mën a defal nit rek nga defal ko te yàlla rek tax loo mën a defal nit nga defal ko te yàlla rek tax jàpp ci bagage yi jàpp rek jàpp ci bagage yi loo mën a def rek nga def te yàlla rek tax. lay wax ci émission. waaw mais c'est original ah moi je l'ai apprécié depuis le début ñëw indi panier d'accord nga wut koo xam ne moom koy may gis nga maa ngi fekk fi yaay seex mu toog ci suuf. donc malade bi koy jox yaay seex bi c'est bon et puis voilà quoi macha allah. di la wax dafa am benn institut beauté. institut Mawa beauté mi ngi fee nga xamante ne mooy rond-point Yoff nekk ci en face supermarché bi Mon Prix ñoom nag dañ la may benn bon boo xamante ne bon de pédicure la manucure ak massage relaxant. ku nekk benn lañ lay may mais yow dañ ne 3 yooyu yëpp lañ lay may ndax dañ ne il s'agit de DJ Boubsou waaw donc ñoom incha allah ñi ngi lay xaar foofu seen numéro de téléphone 78 608 55 22 donc foofu waaw 78 608 55 22 Mawena Beauté rond-point Yoff beauté Mawena Beauté oui waaw incha allah may nañ la loolu lépp ñoom lépp lu baax ci yaram rek dañ koy def waaw nee nañ yow nga ñëw wala madame ñëw daal. waaw Mawena Beauté merci beaucoup c'est gentil et puis merci pour la délicatesse c'est magnifique merci beaucoup. ok merci beaucoup di leen wax li moo nekkoon seen émission ndogu mbetteel ah di leen jox rendez-vous beneen yoon waaye aussi jëlal sañse bi ah jeena ba moo fi jaar DJ Boubsou waa jeena ba moo fi jaar ci kaw ba ci suuf ne ma demal nga xooli DJ Boubsou sa bureau nga def ba mu baax di leen jox rendez-vous demain incha allah beneen yoon ak keneen incha allah ñu def ak yéen li nga xamante ne mooy ndogu mbetteel ciao ciao.